koor gi li ci am solo lépp li ci ëpp solo mu ngi nekk mooy ci fukki guddi yi nga xamante ni ñoom ñoo mujjee ci weeru koor allahu akbar bu borom bi subhanahu wa taala bu dee may na la occasion nga fekkee fukki guddi yi mbokk bul ci nelaw mbokk bul ko perte subhanallah fukki guddi yi ci la laylatul qadr nekk bu jotaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan takku ba dëgër yee ay soxnaam yee njabootam même soxna yi dañ daan jóg allahu akbar saxaaba yi radiallahu anhum la même chose kon bul ko rate loo sàggan fukki yi moom bul ko rate 83 ans d'adoration 1000 mois ku ci jaamu yàlla yow mi tombeek laylatul qadr ci guddi yi yaa ko ëppale ca yàlla subhanallah bul ne damay xaar 21e 23e nuit guddi gu déedéet jëlal fukki yëpp t'imagines peut-être bii mooy sa mujj koor subhanallah xëy na koor gi mooy sa mujj koor kii see laa ilaha illallah t'imagines 1000 mois junni weer subhanallah juróom-ñett fukki at ak ñett ci tiyaaba 83 ans d'adoration nga fekk ko sa biir bàmmeel t'imagines leer boobu t'imagines diisaay boobu ñu tegal la ko sa balance jëf ju baax t'imagines loolu accompagné la allahu akbar al mahrum man xurima ku perte dëgg mooy koo xam ne ratte na guddi yi hadihi layali kon jógal te bul fàtte allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni yàlla na yàlla sàmmuñu kon bul ko rate course baa ngi ni mooy dernier virage incha allah pour dem aljanna bi idnillah